asalaamaaleykum gars yi ñu ngi ziar xam naa nag dafa mel ni yaram yi dee nañ quoi président génn am na ay wax yoo xam ne moom vraiment rey nañu bari ci patriotes yi rey nañu bari ci sénégalais yi yoo xam ni gise wuñ foofu wala xaare wuñ foofu mais comme ni mu ko waxee rek nee na c'est la démocratie waaye liñ ciy jàng rek mooy président bi moom nee na amul xaaj ak seen nee na falul ay patriote falul ay matriote nee na moom Sénégal la géré Sénégal lay fal moom moo koy signé lijjantiwul ku saaga Sonko lijjantiwul ko xeexoon projet bi lijjantiwul sax koo xam ni munoon na sax rey benn booy ci projet bi ñëwaat waaw moom loolu moom kenn doful wolof la làkk nee na lijjantiwul loolu nee na ku saaga woon sax ñëw mun na la jël ku waxoon lu ñaaw ñëw mun na la jël nee na moom lijjantiwul loolu voilà nee na loolu moom lijjantiwu ko donc loolu lañ ci jàng am na tamit foo xam ne il a désavoué Sonko parce que bu Sonko ne am na ay rectificatif yu ñu war a def mu ñëw taxaw ne amul lu ñu fiy rectifier loolu waxu Sonko la waxam la moom amul lu muy rectifier donc foofu il a désavoué Sonko voilà lu clair la parce que bu fekkee ñoom dañoo gis ay erreur ñëpp wax ko sénégalais booloo naqarlu ko président bi génn même jour premier ministre ne waaw gis nañ erreur yi gis nañ affaire yi dinañ ko rectifier nga taxaw génn ne lu ñu def ñoo ko def ñoo ko signé awma lu ma ciy rectifier loolu dem leen laaj ko Sonko moom la engagé loolu yaa ngi désavoué Sonko yaa ngi désavoué waxam loolu lañ ci gis bu weesoo loolu li ma jàngaat ci discours bi moom mooy Samba Ndiaye du fi jóge signé na décret bi président la Samba Ndiaye du fi jóge mais nag na ba ñun nañ leen waxal dara de man Mollah Morgun laa la wax de amul xaaj ak seen ku ma war a wax dëgg dama lay wax dëgg ku bëgg ñëwal ku bëggul demal man wutumay taalibe wutuma fanse te kenn mënu ma teree wax sama gémmiñ gi maa fi nekkoon xeex Abdoulaye Wade ba mu jóge fi maa fi xeex Macky Sall ba mu jóge fi leneen lu ma fi gis la ma war a wax doomu aadama mënul fexe ba du ma ko wax benn doomu aadama yàlla sàkk ko ngay dox ci kaw suuf nga mun ma tere li ma war a wax loolu moom da ngeen ko teel a gëm xam ni Wade laa fi xeex fi Macky Sall xeex fi ba léegi amul benn doomu aadama bu ma mun a tere wax wala tere ma wax sama vision loolu moom ku koy def rek da ngay kàcc loolu munul ne donc li nga xam ni président Diomaye wax na ko te sénégalais naqarlu ko mu désavoué leen wan leen ni ñëpp kum neex fal kum neex lay àndal am na ci droit ñun fal nañ ko pare nekk na président am na ci droit na fal ko ko neex na fal ko ko neex na fal ko ko neex loolu am na ci droit mais nag ñun tam am nañ droit wax am nañ droit wax de kenn mënuñu teree wax ni mu amee droit wax la Mollah Morgun amee droit wax and nobody can stop me nobody I'm telling you can stop me ak ku mën a doon nul ne détient le monopole de la vérité absolue nul ne détient le monopole de la vérité absolue ku dul yàlla suñu borom li président Diomaye wax waru ko wax man maa ko wax man Mollah Morgun waru ko wax sa premier ministre bu génnee am lu mu wax sax mais nga soutenir ko mais mënoo taxaw di wax naan lu mu wax moom la engagé man lii naan nanga je ne suis pas d'accord day wane ni même premier ministre lu muy wax nga ñëw désavoué ko yow bu dee da ngeen di ànd waroo ko désavoué ci kanamu nit yi du dëgg du yoon waroo ko désavoué sa premier ministre la sa gaayen la moom moo tax nga falu mën ngaa wax défendre ko boo duggee ci biir nga wax li ngay wax boo duggee ci biir nga wax ak moom li ngay wax mais waroo ko taxaw di ko désavoué di ko wane ni moom lu mu wax moom la engagé mais man lii laay def mais loolu man xam naa Diomaye noonu la mel de nature noonu la mel moom lu nekk ci xelam mu bugg ko wax da koy wax
Diomaye comme man la mel kenn mënu ko teree wax li mu bëgg a wax kenn mënu ko teree wax li mu bëgg a wax bu suuf si doon yëngu asamaan si di jaayu li mu bëgg a wax lay wax mais Diomaye man dama gis ni mënoon naa làqatu wax ak Sonko li mu wax ba pare bu génnee wax la mais warul woon mun a taxaw devant le peuple sénégalais di désavouer son premier ministre par rapport ak lu premier ministre am wax ànd bi firndelu loolu waaye on comprend léegi nag projet baa ngi nii ñun Sénégal la ñuy xeexal kenn mënuñu tere li ñu doon xeex ñu bàyyi ko waaye lu may mën a wax nag moom mooy li may wax te kenn du ko dindi lobby moom am na ci palais bi lobby lu ñu naan lobby am na ci palais bi gars yi di dugal seeni nit di fal seeni nit Mimi Touré bu mu fa duggee ba léegi ay nitam la fay dugal mi ngi dem di jëli maire Saloum yëpp di leen convaincre di leen yóbbu maire Saloum yi Saloum yëpp Mimi Touré mi ngi leen di convaincre di leen jël di yóbbu di wut base électorale maire boobu moo leen gën a nekk tëg foofu gën leen yàgg ci politique maire boobu fu mu jaar ak Macky Sall fu mu jaar ak ñeneen lay jaar ak Sonko ak Diomaye bu ñu yaakaaree ni ñoo ko ëpp xel mun nañ ko dribbler maire bi dina dox lijjanti lu muy lijjanti lépp dóor base politique am bu dëgër taxaw te mi ngi koy liggéey ma nga noonu ca Saloum di dajale maire yu fa ne woon 99% yëpp kii la ñu woon Macky Sall ma nga leen di convaincre di takk di yóbbu di defar benn base politique am bu rafet bu dëgër këcc ca Saloum ma ngi koy def noonu la jëlee gars yi di yóbbu ndànk-ndànk di yóbbu ndànk-ndànk di yóbbu ndànk-ndànk di lijjanti boppam waaw wéy jàmbaar la de day lijjanti boppam de ci Macky Sall la nekkoon dóor fa 11 ans ñu génne ko 12e année ba la daw ñëw ànd ak gars yi waaw dugg toog ñu def ko au responsable nangam ak nangam de la nangam mu toog nag di def basam di wut ay nitam di placé affaire bi noonu la de teg benn lobbyam yore listam nag di dugal man maa ne Samba Ndiaye Mimi Touré moo ko fa dugal Samba Ndiaye liste bi nga xam ne ñu war a intégré wax naa leen kii nga xam ni moom mooy Sidi Fall Sidi Bara Fall BFM la am BFM Sidi Bara Fall bras droit wu Mimi Touré la Sidi Bara Fall nekk moodu bu mu amee BFM moodu Italie dañ ko dipot Sidi Bara Fall bi mu def PCA bii passé liste PCA 99% Mimi Touré moo ko fa dugal man Mollah Morgun maa ko wax man Mollah Morgun Mimi Touré xam na ma bu baax a baax maman Mimi Touré xam na ma bu baax bu dëkk bi tàngee ba tàng dama ci doon wax ak moom ci sama WhatsApp bii ay audio ma ngi fa lépp mi ngi fa ñi man ak moom ñuy wax direct ba bu muy ñëw fii pour gis doomam ji doom bu jigéen ji sëy fii woowoon na ma dama bëggoon ñëw foofu dinaa la gis man maa nekkoon ci samay mbir dama ne Mimi Touré doful dina jàpp ko moo gën a muus ñii ñëpp magum yàgg ci dël bi xam lépp mi ngi defar basam di wut ay nitam di teg ay affaire am Sidi Fall bi yor fonds des garanties automobiles BFM la am ñu bàyyi fi booy Pastef fii rayante ba dee am ay diplôme yu dul jeex booy naan kaye yi ñu leen fi ñu ko ne yàqu bu naqari sànni ca xaj du jëluñu booy yi Mimi Touré bu mu fa duggee ba léegi di placé ay nitam dama ne Sidi Bara Fall BFM la am dem moodu Italie ñu dipot ko mu ñëw dugg ci politique nekk bras droit wu Mimi Touré bu Mimi Touré di am audience boo demee këram moom nga fay fekk moom mooy jëlal Mimi Touré audience yi moom Sidi Bara Fall ñu def ko PCA bu mujj bi fonds des garanties automobiles amul bac amul tous amul benn formation amul benn usine ñu naan opérateur économique lañ ko def Mimi nag moom jàmbaar la ñëw na démb mi ngi dugal ay nitam c'est bien fait affaire bi politique la de Mimi yow moom da nga cee aay moom affaire politique la de bu gars yi jëlul seen i nit na fi ñukk booy yi reyante ba dee dagg ay diplôme jàng ba ne am formation ñu leen fi ñukk ne yàq bu naqari sànni leen fii ñu dem jëli ay nit yoo xam ne Mimi Touré ñëw di dugal ay nitam ñuy fal waaw ñoom la de kii ku sa nday liggéeyal yow la de ñun luñ leen di xeexal ñun xiifuñu de ñun xiifuñu sonnuñu de am nañ seen liggéey ñi xoolal
am nañ sañu liggéey ñi ngi daan sañu doole yor sañu xaalis on est très réseauté réew mi yëpp lañ xam réew mi yëpp lañ xam ñun sonnuñu de ñun kenn sacrifié wuñu booy bu fi toog ñàkk sa fayda toog topp ñii di lambari ñuy jël seen i nit fal seen i nit placé seen i nit placé seen affaire ñii di dóor ay 3 millions ñii 4 ñii 5 yor seen oto yor seen i vitre teintée di dox seen i dox di lijjanti seen bopp jàpp booy yi def leen ay ngaaka di leen naxa ci foo loolu ku ko def yow la ku sa nday liggéeyul yow la kenn mënu la forcer waaye daal xam naa ne Mimi Touré moom ba mu fa duggee PCA Fonds des garanties automobiles Sidi Bara Fall BFM la am Moodu la woon Italie ñu déport ko mu ñëw muy recevoir ay Mimi Touré ay nit moo dem ñoo ñëpp naa rëbb dëmm seen nday maa lay wax loolu man kenn mënu ma teree wax nag man la Mollah Morgun Sonko xam na ma Diomaye xam na ma man la Mollah Morgun kenn mënu ma teree wax kenn amul sañ-sañu mënu ma lu ma war a wax damay wax ndayam loolu na ngeen ko yëg lu ma war a wax damay wax ndayam ba mu saf sàpp te loolu yëpp nag rëbb dëmm boobu noonu ñi fi fal ni maa ngi ñëw ba après élection législative nañ dem reyante am sañu majorité ñëw ma nekk fi nag sentinelle de la démocratie et de la vérité voilà loolu moom dama ko wax sentinelle de la démocratie et de la vérité absolue. Le capitalisme. Ah bah ouais, ça domine le monde. Voilà. Donc na ngeen xam loolu bu ñu paree ci élection législative yi ñi fi mujj a fal ñi fi lobby yi fal nu lobby yi placé woo Mimi Touré bu ñu duggee ci palais boobu nuñ fa tegee seen i lobby nit yu mu fay dugal lépp dañ koy wax. voilà di masawu boo yëpp di masawu boo yëpp nga xam ne xeex nañ ci projet bi reyante ci jàng ba dee am seen i diplôme ñu leen fa ñu ko ne yàq bu naqari di jël ay nit yoo xam ne BFM la ñu am laa la wax BFM Moodu Italie laa la wax taxawaalu fa ñu déporté leen ñu ñëw doon politicien xoolal ñu demoon nañ PS nekk PDS nekk AJ/PADS nekk LD/MPT nekk APR tey di ñu ngi ne Pastef ñëw nañ toog ñooñu la seen nday liggéey ñoom sa waay wu ma Samba Ndiaye baax yaay liggéeyal yow damal doxal damal PCA yee am nga oto am sa salaire damal dóor noonu la de am nañu seen nday liggéeyal dinañ toog noonu rek di ko ñu xëy yéen ngeen di xoolal yow waaw Sidi Bara Fall baax yaay aja waaw jëfandikul de yow la de waaw yow mi ngi noonu nag gars yi nee nañ ñoom Diomaye nee na yoonam nekku ci nekkal AJ/PADS LD/MPT nekkal fu la neex voilà bu ñëwal rek buñ la pistanee rek da lay jël waaw loolu moo am nag loolu man moom sama wax kenn du ko dindi parce que man bu ma wax moom xam nga lan moom ma neex ci wax ji du ma wax lu nit di dindi loolu moom du ma ko wax lu ma wax mu dëggu la mu metti la sa xol di dagg mu naqare sa xol di dagg mais moom mënoo ko dindi te tant que mënoo ko dindi rek man j'ai la conscience tranquille tant que mënoo ko dindi rek j'ai la conscience tranquille loolu rek moo ma amal solo gis nga kii nekk ci kaw nii kii rek laa bàyyi xel kii rek mooy sama leader mooy sama lépp kii laa bàyyi xel amul kuy dox ci àdduna te ñi ma laa wax dëgg sama dëgg bii mi ngi noonu nag donc ñu focus ci élection législative yi bu ñu paree ñi ñëpp naa rëbb dëmm seen ndey maa ko wax dinaa rëbb dëmm seen ndey ñoom ñëpp Sidi Bara Fall dëmm bi newoon PS PDS ñu indi la fi Mimi Touré indi la fi ñoom ñëpp ñu ci nomination machiavélique yu mujj yëpp dinaa rëbb dëmm seen ndey teg leen fii bëccëgu ndar kamb xool kan moo mun fucking shit ci man